Akhlou Brick encore instant bii nii ñi ngi togg jamono ji may waxe yow nii xaw ma ñi ngi mettre en ligne xaw ma ñi ngi mixé xaw ma ñi ngi tourné mais ça fait presque 1 heure de temps bi ñu posté seen Instagram def matricule SNAA 215 DP bind éphémère mu nekk seen matricule auto gars yi daal ni dans un instant oh mais instant bi nii maanaam amul may dara Akhlou Brick tulli na Ngaaka ñëw tulliwaat léegi ñoom nag instant bi éphémère la ñuy jox ba pare jox ñu seen matricule auto ci suuf loolu moo nekk affiche bi nga xam ne moom la ñu balancé mooy bu ngeen gis nii mais ba pare ñu taga ci Ngaaka blindé mais Ngaaka def benn commentaire ba pare jëlaat commentaire bi posté ko ci plateforme bi Ngaaka ni leen bind def brick millionnaire nee na brick millionnaire maanaam Akhlou Brick ay millionnaire lañ mu ni leen yéen a ñàkk jom dëgg boo leen fi indi CMC nag won leen ma carte grise Camaro yi rek 4 heures de temps laa leen may pour benn son topp ci maanaam nee na 4 heures de temps leen may maanaam pour teg ci beneen son muy post bi nga xam ne Ngaaka blindé commentaire na ko ci bi nga xamante ne waa Akhlou Brick tege nañ ko instant bii nag gars yi ñu ngi xaar Akhlou Brick parce que comme li mu wax rek ñaari kuy la quoi ñaari kuy la yoo xamante ne instant bii nii ñoo bokk benn mbalka bi muy game bi xam nga ku mën sa morom rek na ko daal te lépp rek nañ ko teg si cadre game comme li ma ko wax rek encore damay souligner parce que Ngaaka lu mu tegoon ci première sound bi fële te wax ay waxu tarixa tudd ay gàmmu genre yooyu noonu moom nañ ko invité vraiment te j'espère que ay Akhlou Brick duñ dugg si gàmm yooyu di ko fekk parce que mën na indi lu nekk quoi comme ni ko kil la waxee rek man ànd naa kil la ndax nañu génn si ay affaire de ethnie wala ay affaire de tarixa loolu dafay yàq quoi en tout cas ñu ngi xaar Akhlou Brick waaw ñoom it encore lu ñuy jox en attendant Ngaaka moom comme que waaw loolu Akhlou Brick sax loolu lañ ko bindal dañ ko tagge ne ko acca pareel comme que yow moom macha allah donc da ngay répondre automatique nga quoi léegi pareel kon ñi xaar waa Akhlou Brick ba xam bon loolu ñuy tëmbalaat fii ak ci guddi gi waaw bu ñu xayaatee tamit xëy na Ngaaka ñu fekkaat mu tëmbal ñu ko acca rap garçon nii la te lii tamit mooy dundal game bi xam nga lii mooy dundal game bi il faut xam nga mu toll foo xamante ni gars yi bu ñu mayee dara quoi xam nga nañ classe parce que classe ci game la bokk et puis tamit mooy doxal yëf yi quoi xam nga day yëngal affaire yi maa ngi gis tamit ak bés def benn post suba tamit am na lu ñu war a jox mais gars yi sérieux wuñ quoi commentaire yi ñu naan ko ak bés yow lu ci rumbux loo quoi affaire yi sa yoon nekku si mais ñu ngi koy xaar moom tamit ak bés xam nga acca loolu ñuy jox allez les gars yéen ñi nga xam ne yéen a ngi dugg ci chaîne bi abonné leen te bu leen abonné ba pare bu leen fàtte ba seen cloche notification ba vidéo buñ dugalee ngeen mun ko am